ñëw mu faj aajaati. Diop nu bàyyi la nga nuyoo. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa muhi wa bika nasta'in. maa ngi nuyu mbokk internet yi di leen ziar bu baax a baax. jërëjëf Diop nu ñëw suñu rubrique bi néegu sëy secret néegu sëy fan yëpp noo ko déggandoo ñu si bëri say influenceuse mu daw sax ba law si askanu Sénégal képp kuy jigéen tey ji kàddu bi ngay yëkkati góor du projet ban jàngat nga si am. waaw loolu moom wax bu yàqu la ndax projet mu ngi tàmbalee ci union góor ak jigéen ndax tey nit ki tey bu dul góor du projet léegi lan moo tax kon muy dugg ci mariage mën na bañ a sëy parce que tey mariage mooy tax nga am njaboot adduna bi tey bu tollee fi mu toll sëy moo tax parce que ñaari doomu aadama muy aadama ak xawaa ñoom la yàlla njëkk a bind bi mu leen bindee ñu nekk àjjana ba yaa mu soob suñu borom ci tere boo xam ne tere woon na leen ko muy pomb bu leen ne buñ ko laal biñ ko laalee yàlla dàqu leen ñu jóge àjjana wàcc fii ci àdduna léegi ñoom ñaar ñëpp kenn ko ñu bokk benn mission muy nan lañuy def ba nekk ci kaw suuf di yokk di maanaam di dund di yokk xeet wi di tuub di jaamu yàlla ba la nekkoon bàkkaar bi leen fi jëlee maanaam ñu set ci ba suñu borom tàbbadaal leen àjjana kon ñoom ñaar ñoom mënuñu kenn mu leen tàqale ndax Xawa ak Aadama kii dañ ko wàcce Jidda kii ñu wàcce ko Inde ñoom ñaar ñuy wërante parce que kenn ku nekk xam na ne li nga soxla sa morom moo la ko mën a jox ñuy wërante di wërante bi ñu gisantee li lay wax ne jigéen dafa bëri caprice en même temps dafa mën a sagu bi mu gisee Aadama ne ko yow boobu léegi yow laay wër mu ne ko loo may doyee te fekk moom tam Aadama rek la soxla woon di ko wër loolu moo leen topp ba suñu jonn yàlla tey léegi bi ñu gisantee ñu daal di sëy jur ay doom ñuy law di law ba suñu jonn yàlla tey te dañuy wéy di law ndax tey dafa am loo xam ne féministes yi ñoo koy wax ak ñi nga xamante ne dañoo bëgg yàqu àdduna bëgg décourager loo jigéen ñi bëgg pare pour sëy parce que liggéey du farata ci jigéen ndax jigéen yàlla terale na ko noo xam ne même bu toogoon suñu borom dina ko suturaal li mu bëgg a dundee lépp dina ko am li mu bëgg a sol li mu bëgg a nekkee léegi nag am ñoo xam ne dañu bëgg jigéen ñi toog ci kër yi di sëy seen ay jëkkër di leen muñal ñu daal di leen yokkatloo dugal seen bopp ne leen da ngeen tardé dugal seen bopp ne leen li kenn defatu ko jigéen daa war a am comme góor du projet ñoom loolu lañ ci jublu waaye tey àdduna bu agsee fii sëy bu jigéen sëy ak góor moo tax mu agsi fii léegi bu góor du projet ñoom léegi lu ñu bëgg dañoo bëgg jógee ci loxo góor léegi suñ soxlaa góor nu ñuy def xanaa dañ koy moy kon pour am ko d'accord Diop am na solo waaye Diop parfois tamit est-ce que du mettitel wala buntu xatal yi nga xam ni am na yenn jigéen yu koy dund seen néegu sëy loolu moo tax nga taxaw tey jii naan góor du projet. waaw xam nga góor lu mu mën a defal jigéen bis bu ko merloo benn bés fàtte na junni yu baax yi mu ko defaloon benn bon rek lay gis te ñaari nit bu ñu dee ànd di nekk du ñàkk bés am laalante am jafe-jafe ñaari nit bu dee sëy am dina ñëw ñàkk dina ñëw feebar dina ñëw wér dina ñëw kàttan dina ñëw tële dina ñëw léegi ku góor ki war ko muñal ku jigéen ki ku jigéen ki war ko muñal ku góor ki ànd de noonu la suñu àndee ci noonu rek ànd boobu dina yomb mais su dee jigéen tey mënul nangu mu laaj jëkkëram ne ko yoruma te yor du chaque jour mënul ñàkk sax soxla jëkkëram du fa nekk mënul ñàkk sax du ñàkk jëkkëram tey wax bu neexul mu jëm ci moom ndax nit ki tey du chaque jour rek nga nekk en bonne humeur parfois nit ki mel na nekk en mauvaise humeur loolu nag kon ànd dafa jafe. d'accord kon Diop
fi may daanalee rek mooy kon jigéen ñi ñu ci ëpp kenn tàggatu leen ci wàllu muñ ak doylu. waaw ndax bu njëkk góor daan na takk jabar te fekk sax bàyyi mooy joxe dépense. muy dund ci dépense bi. jigéen daan na dugg ci sëy ba am ay doom. du xam sax li jëkkëram am ak lu mu ñàkk. ndax du am maanaam du am soxla bu bari. bu añ bi jotee ñëpp añandoo bu reer bi noonu nga xam ne kër gi sax xott bu jotee ñëpp a nuróole yëre. jigéen ñëpp a nuróole yëre ndax booba kilifa kër gi muy borom kër gi di seen bàyyi ñoom ñëpp moom mooy boole li kii am ak li kii am ñoom ñëpp ki am dërëm ak ñaar dërëm ñetti dërëm ak fukki dërëm ak junni kenn du ko xam. léegi nag ba mu demee ba jigéen bu nekk tey balaa ngaa sëy góor da nga naan ko utal appartement man du ma sëy kër goro. su utee appartement lu mu indi lu mu def nga ne ko doyul mënoo maa yor kon bàyyi ma uti man tam lu ma am bu ko defee dem uti loo am soo xëyee yàgg góor gi xëyandoo wala nga njëkk koo xëy yéene wàccandoo wala nga mujjee koo wàcc te li ngay am taxul ba tey yaa ngi jàmbat dara matagul kon xam nga ne kon jigéen utal boppam taxul solution bi résoudre waaye doylu rek moo fi am. dëgg la Diop waxoon naa mooy doon mu jëm question bi waaye lii tamit xel dafay fattu te dafa am solo loolu muy sëy du nga ko xamee ci sutura léegi daal sutura amatul ku nekk da ngay toog di xawi sa borom kër mën a doon dëgg waaye mën a doon tamit loo xam ni nit ki daf ko wax rek ndax nit moom parfois bu meree lu ci ëpp lu muy wax da ngay wax rek juste pour yàq sa image yàq ou bien rek chercher à te décrédibiliser tey jii sutura boobu mënoo war a mën defaat Diop bu mu dellu si waat ci néegu sëy bi. waaw xam nga sutura moom bu dañee ci sëy wala islaam sax nisul maanaam xaaju sutura xaaj la ci lislaam ba tax na jigéen ñi léegi da ngay gis problème mu sëy ñu koy weer ci tribunal yi di ko weer ci télé yi di ko weer ci grand place yi te kooku bi mu lay takk sutura tax mu takk la ndax bu doon ne dafa xamal ne kuy xaawi sutura nga du joor romb jigéen ñëpp am ci yow yaakaar am ci yow kóolute ba dénk la trésor am muy jox la xolam léegi loolu yëpp bu doyul jigéen bi ba benn bés ñëw mu fàtte ne nit ki choisir na ko parmi jigéen ñi yàlla bind yëpp moom la choisir ba tax merloo bi mu ko merloo mu bëgg ci xaw suturaam kon kooku daa amul sutura bay suturaal nit maanaam ku ñàkk sutura la. Diop am na solo. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati